dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat wa tubarakul harakat wa tudaful hasanat summa salatu maa salaami ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di wéttaliko Diine Ji TV fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël nuyoo boobu di ko gunge ndokkeel leen ci weer wu màgg wu tedd wi di weeru rajab ñu koy wax rajabul fardi ndax moom dafa wéet wëlis ñetti moromam ya. ñeenti weer mooy weer yi nga xam ne dañ leen daan tuddee al ashhurul xurum mooy weer yi nga xam ne même ci jamonoy jaahiliya lislaam ñëwagul kenn du ca xeex kenn du ca tooñ kuñ ca tooñ tamit danga cee war a baale. ñeenti weer yooyu nag boo koy seet ñett yëpp ñoo toftaloo muy diggi tabaski tamxarit su ko defee benn ba nag moom beddee ko wëlis ñetti moromam ya muy rajab moo tax ñu koy dàkkantalee rajabul fardi. su ko defee weer woowu ñeenti weer yi liñ ci mën a jàngatalee ci ñeenti weer yi nga xam ne dañ leen a xormaan mooy tooñ mosta dañ di bon ci bépp jamono ci bépp weer ci bépp place lay rawatina ci ñeenti weer yi waaye fayu tooñ mosta dañ di bon ci bépp weer ci bépp jamono waaye rawatina ci ñeenti weer yi ndax ñeenti weer la yoo xam ne bëgguñ ku ca tooñ ñeenti weer lañ yoo xam ne tamit dañoo bëgg kuñ ca tooñ nga am kartan ci mën a fayu nga jéggale te yàlla tax soo ko defee da nga daje ki dàq jéggale ñëpp te ñëpp dàq ko maanaam jëmale ay tooñ jëmee ko ca moom di rabbul izzati wal jabaroot bu toppoon sax mbindeefa mi ci seeni tooñ waxal na ko boppam du fi bàyyi kenn ñëpp lay maasale. su boobaa nag comme yow doole joo mën a xam kartan loo mën a xam force boo mën a xam bis dana jot dootoo xamati dootoo amati dootoo mënati ci takk sa ñaari tànk yi la takk sa ñaari loxo yi la gas ba mu xóot gungee la perkaal yañ lay muuree fépp fuy bën bën ci sa jëmm ji ñu saxañ ko def ci ay witteen gas ba mu xóot ñu suul la fa wan la gannaaw teraanga joo mënoon a xam wan nga ko gannaaw na nga juddoo woon rek noonu ngay delloo. koo defee nag bis boobu bis la bu jara bàyyi xel bis la bu jara liggéeyal te bis booba amul kenn ku fa yaakaar lu ëpp jéggal ak yàlla nag ki ko gën a mérito gën ko yaakaar mooy ki doon jéggal nit ñi rek mais ku dul jéggal nit ñi ku mën a doon bu ëllëgee boo dajeeg suñ borom tamit du la jéggal. dafa amoon benn borom xam-xam bu mag Cheikh Ahmed Tidiane Diop yàlla may ko mu jàngal ñaari ndongo bañ nekk ay cadre kenn ka dem ba wóolatul boppam mu wax moromam ma ne ko dama ragal dinaa dee sama feebar bi waaye maa ngi lay dénk su ma dee suñ sëriñ daara biñ bokk mu jàngal ñu jox ñu xam-xam jox ñu alquran bu ma dee bu ma jullee. sëriñ ba ñëw bëgg daraja rek sol dara yi maa koy war a jullee sama taalibe bi moo dee nit ña seede ba pare mu bëgg a kàbbaar ndongale xoo ko ne ko nag nee na woon bu ko jullee mu maandu génn keneen jullee ko. bañ ko dencee ba pare mu xoolu ko moomam ak yàlla ne ko waaw sa waa ji fi ma jaar ak moom ak fi ma jaar ak yow lan moo tax mu ne moom bu ma ko jullee mu ne ko du dara dafa wax ne rek dafa gis ne diiréb lim nekk ci yow kenn mësulaa ñaan njëkk nga nangul ko te jullee néew du dara lu dul ñaan yàlla njëkk rek te ku dul maye njëkk bu ëllëgee boo dajee yàlla du la may njëkk moo tax mu ne bu ko jullee. allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika ak ba ngay dee allahumma axfir warhamu yooyu yëpp ñaan yàlla njëkk la rek. moo tax yonent bi dafa daan wax ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama waaye na ngeen yërëm ñi leen féetee suuf ngeen xëpp leen doole fuuf xëpp leen sañ-sañ fuuf bu ko defee bu ëllëgee bu ngeen dajeeg yàlla rek yàlla mooma tamit yërëm leen
kon weer wi di ñeenti weer yi yàlla xormaal war nañ cee jàngee tabaarakallaahu jéggale war nañ cee mën a jàngee baale war nañ cee mën a jàngee bañ a tooñ ndax yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi na su fekkoon ne tooñ dafa nekk du lu jaadu ci man mii la jaadu man yàlla maa leen bind maa leen ni wërsëgal maa leen ni rey maa leen ni dekkil maa leen ni fay maa leen ni réglé maa leen ni atte waaye tooñ moom sama bopp laa ko njëkk xaraamal man yàlla door ko xaraamal ci seen diggante yaa ibaadi inni xaramtu hulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum kon fala tazaalamu loolu la hadiisul qudsi bi wax moo tax foo jàng ci alquran rek da ngay dégg mu ne wa maa rabbuka bi zalaamin lil abid yàlla nekkul borom ak tooñ di ko jëmee ci ay jaamam yonent bi ne mooy tundi ko leen tooñ ñu ne ko lu ca ne mu ne képp kuy tooñ nit ñi bu ëllëgee tooñ yooya day soppeeku ay lëndëm ci sa biir bàmmeel bi nit ñëpp wan la gannaaw sa bàmmeel bi ne këris doo xam fooy teg sa tànk doo mën a teg fooy teg sa bëdi malaaka ya fekk la ak mbolda ya di la dóor ngay yuuxu yonent bi nee na lépp lu dégg sa yuuxu yi yuuxu ñaar rek ñoo ko du dégg mooy nit ak ginne ndax ñoom ñaar buñ ko déggoon danañ xam moo tax mu ne ittaqu zulma fa innahu xulumaatun yawma alqiyaama wa fi riwaayati ittaqu zulma fa innahu zulma xulumaatun yawma alqiyaama teet leen tooñ kat lëndëm lay doñ rek ci sa biir bàmmeel moo xam da ngaa tooñee ci sa làmmeñ di wax lu la wóorut te li ngay wax li ci ëpp yëpp ay kàcc la jëmee ko ci doomu aadama yi moo xam da ngaa tooñee ci sa doole moo xam da ngaa tooñee ci sa signature moo xam da ngaa tooñee ci sa alal moo xam da ngaa tooñee ci da nga tooñ nit ki ci njabootam moo xam da ngaa tooñ ci pouvoir bu la nit dénk nga jaaree ca tooñ ca yooyu yëpp ay lëndëm rek la lay jural yow tooñkat bi ëllëg ci biir bàmmeel te àdduna bi dafa jeex ba pare àdduna boo xam ne ku feebarut yaa ngi séentu feebar àdduna boo xam ne kenn yaakaaratut fan wu gudd ndax fa mel ni fan wu gudd xewi na dafa mel ni tamit àdduna la boo xam ne tabaarakallaahu wér-gi-yaram xewi na àdduna la boo xam ne tamit sutura su sax dàkk xewi na sutura su xawee ku rek ci sa bopp mbaa mu xawee ko ci sa njaboot mbaa mu xawee ko ci say mbokk loolu rek kuy dund nag ju toll jamono jooja jëla mu métti la jamono joo xam ne foo toog di wax mun naa am na ku lay enregistré jamono joo xam ne mën ngaa wax lu jub sax nit ki ñëw dagg ko kole ko monté ko kay maanaam jaay sa image ci àdduna bi ñu yàq la dootoo jarati dara maanaam jamono joo xam ne nit mën naa fanaan asamaan waaye yeewoo ci asfala saafi li na mooy fi gën a suufi te yooyu yëpp ay pexe mën na koo yóbboo nit kon weer yi daal ñu ko doon jàngatal muy ashurul xurum yi muy diggi tabaski tamxarit nga boole koog weer wi di rajab ñett yema la njëkkoon a wax yëpp toftaloo bu ko defee benn bu mujj bi moom kenn ànd nañ ci bàyyi xel weer la yoo xam ne bëgguñ kenn du ca tooñ doonte tooñ xaraam na ci bépp jamono ci bépp weer waaye dafa gën a xaraamee ci ñeenti weer yooya waaye tamit weer la yoo xam ne kuñ ca tooñ yàlla may la nga am kartan mën a fayu dañoo bëgg nga jéggale te yàlla rekk tax weer la woo xam ne yàlla dafa yonent bi dafa wax ne weer la woo xam ne weeru yàlla la weer wi yàlla moom weer yëpp mais weer yi li ñuy bëri di fukk ak ñaar weer wi rek la ci yàlla weeroo ne sama weer la beneen bi ci tegu mooy Shaabaan yonent bi nee na weer woowu moom sama weer la man yonent bi troisième weer ba mooy Ramadan yonent bi nee na weer woowu weeru sama xeet wi la moo tax mu ne kon rajab weeru yàlla la Shaabaan weeru yonent bi la Ramadan weeru xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la moo tax weer wi boo demee ci Buxaari yu Muslim dafay wax ne mooy weer wi yonent bi xëppoon lim daan xoor ku dul weeru koor weer wi ñu daan fekk muy màng lépp di ko xor te fekk weer woo dugul weeru koor mooy weeru rajab ngir fonk gi nga xam ne fonk na ko weer yi màggal ko waaye nag loolu lépp boo ko mënee yow tamit di ma déglu mën a xoor weer wi yëpp baax na yàlla fay la soo ko mënut nga tànn ca la nga man rek nga xoor ko donte mën nga ci ñetti fan sax bu ko xeeb ndax ñetti fan boo ko ci xooree yàlla dafa lay bindal ko xoor weer wi yëpp ndax fan bu ne dafa la koy fayee fukki fan su ko defee nag mu nekk fanweeri fan man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha su fekkee da nga tamit weer wi daal man alxames gi ca jot danaa ko ca xoor ak altine ya bu ko xeeb ba tey baax na loo ca def ta nga man ko rek yàlla dimbali la ca weer la woo xam ne tamit
joxe ñam mosta dañ di baax mais dafa gën a baaxee ci weer wi def lu baax xiri ca mosta dañ di baax rawatina ci weer wi yonent ne dañoo tànnoon xoor boo waxee mu ne weer la bu ñuy yëkkati jëf yi damaa bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf fekk man maa ngi xoor weer wi tamit tabaarakallaahu yàlla teral nañu ci ñun sénégalais may ñu ñaari kilifa yu mag yoo xam ne ci weer wi mooy seen weer la woow buñ ko tuddee xel daj Cheikh al Islam Haji Ibrahim mu judd ci weer wi waaye weer la woow buñ ko tuddee xel daj Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne timis bi nga xam ne ci la yonent bi dem di jëri julli tamit bis booba tombeek gane si àddunaam kon weer wi tamit kon bëri na ngëneel weer la woo xam ne weeru promotion la weeru anniversaire julli la ndax weer wi ci la yonent bi yéeg ci asamaan sama borom yëkkati juróom fukki julli jox ko mu ñëw ci Muusa di wàññilu mu ne ko demal sa borom kon mu wàññil la muy dem mu ne ko demal mu wàññi la ba mujj des juróomi julli waaye juróomi julli yooyu ku ko taxawee rafetal ko yàlla jox la yoola juróom fukki julli kon bu doon julli di am anniversaire ci waxin weer wi ñu nekk di rajab mooy weeru anniversaire julli tabaarakallaahu comme ni mu nekkee weeru anniversaire u ñaari kilifa yu màgg yooyu yàlla séddee ñu ko ci suñu réew mi yàlla dimbali leen ñoom tamit ñu gane si àdduna ci weeru màgg wu tedd bi kon nag weer la woo xam ne lu waay fonkoon julli nañ ko gën a fonk lu waay jàppee woon julli nañ ko gën a jàppee ku gënoon a fonk jàpp naa fi la gën koo yokk ku taxawoon ci farata yi di ko defee ca mbooloo ma gën koo yokk ndax daal weer wi daal mooy anniversaire julli kon loolu tamit maa ngi ci fiir ñëpp di ci fiir sama bopp di ci xool ñëpp fu ñu mun di nekk ñu gën a fonk weer wi gën a fonk tamit lépp loo xam ne aju Cheikh bi